ñenn ñi dem wuti fuñ amee jub dund wa kaana nekkoon allasi la nga xam ne xadaa màng na bihim ci ñoom ilaa xibaadati awtaani jëm ci jaamu xiram ya wal xijaarati ay doj ak doj ya mooy annahu nako li mbir moo di kaana nekkoon na laa yadxanu du laxas mi màkka te tukkee màkka zaahimun jenn aji laxas illa xtamal ndara mu yenn waale maa hoo ànd ak moom xajaran aw doj min xijaaratil xaram yi ci doji xorom ji tansiman ngir màggal li xaram yi ñeel xorom ji wa sababat ak ngir sopp bi màkkate ci màkk faxay suma xàlloo fu ñu wàcce rek wada xooxu ñu teg ko wataafoo te ñu war bi ci moom ka tawaafihim ni ki seen wër bil kaabati kaaba gi te yam mënan ngir barkeelu mën mu tukkee ci ñoom wa sababatan ak ngir sopp bil xaram yi ci orom ji waxabban ak ngir sopp la xoo ñeel ko waxum te ñoom bax bi ci gannaaw loolu lépp yu xam dimoona danañu màggal al kaabata kaaba ga wa màkkata ak màkk wa yaxujoona te ñuy aj wa yaxtamiroon te ñuy xumra xalaa irsi ibrahima ci ndonnal ibrahim wa ismaila ak ismail xam nga nee na la doomu ismail bañ baree màkk bu mujj xeex xajatul ko ñeen dañoo tasaaroo waaye nee na loolu nga def na kuy dem rek faaw nga wutu xeer yóbbaale boo xam ne boo demee da nga koy teg fenn mooy di ko màggal ni war a màggale kaaba gi dem nga ba sori kaaba gi sori oromu màkka ji du tee wutaale nga aw xeer yóbbaale fa nga nekk xeer yooyu da nga koy teg foofu di ko wër na mel ne yaa nga fa kaaba ga te sa lépp moom gëm nañ ne kaaba ga moom mooy kaaba ga màkka mooy màkka waaye xeer ñu àndaale woon rek du tee moom di ko wër di ko jéem a jàppe ba keroog ñuy jéem a dellu du tee sax ñu dem di ajuwaat màkka di ajee ko xumra ji mel ni daal lañ ko gisee woon Ibrahima Ismail di ko def suma addaa topp àggale bi him ci ñoom wala suma uddiya topp àggale bi him ak ñoom ilaa an xabadoo jëm ci dañu jaamu maa la nga xam ne istahaboo sopp nañ ko wana soo te ñu fàtte maa la nga xam ne kaanoo nekkoon nañu xale ci moom wastabdaloo te ñu weccee bi diini Ibrahima ci diini Ibrahim wa Ismaila Ismail xayroo lu bokkut ak moom fa xabadoo te ñu jaamu al awtaana xiram ya wasaaroo te ñu mujj ilaa ma jëm ci li nga xam ne kaanat nekkoon na alayhi ci moom al umam xeet ya min xablihim seenu njëkk kaanat nekkoon na alayhi ci moom al umam min xablihim wan tajatoo te ñu génne sarabineen la am xanaam istaxrajoo maa la nga xam ne kaana nekkoon na yaa am di ko jaamu xaw ma nooxu nitu noo min xaa ci xiram yooyee xaalaa infuma ci kaw doon la nga xam ne baqee des na fiihim ci ñoom min zikri xaa ci seenu tur wa fiihim te nekk na ci ñoom xalaa zalika ci loolee baqaya ay nasiib min hadi Ibrahima ci jamono Ibrahim wa Ismaila ak Ismail yatanassakoon danañu jaamu bi xaa ci nasiib yooyu min taxsiimil bayti ci màggal kaaba gi wa tawaafi ak wër bi ci moom wal xaj ak aj wal xumrati ak xumra maxa idxaalihim ànd ak seenu dugal fii ci loolu maa loo xam ne laysa min hudud mu cay bokk nee na xam nga bu njëkk woon bu ma saa yóbbaal dooju di ko wër itam du tey ñu gëm ne moom kaaba ga mooy kaaba ga màkka mooy màkka du tey ñu dem di ajee ka xumra ji waaye daa mujj nag fara loolu yóbbaal leen ba far ñu fàtte kaaba gaag lañ nekkan bu njëkk nga xam ne daanaka doom bu ñu yor rek loolu ne mooy seen yàlla léegi moom la ñuy jaamu mujj far ñu njëkkan di jaamu xiram ci nit nooxin ya mais ne seen décidé daa agsi ci ñoom ñu jàpp ca loola teewul ñu desee tuuti ci diine Ibrahima Ismaila mooy màggal kaaba gi ba tey ak di ko wër ak jéem a aja ko xumra waaye lépp taxul nag lépp teewul na ñu dugal ci lu ci bokkut taxul meetul na meloon ba ko Ibrahima Ismail daan def wa kaana nekkoon awalu man aji jëkki koo xam ne xaw yara soppi na diina Ismail alayhi salaam fan saba te mu samp al awtaan ak xerew ya wa sayaba te mu boyal as saibata naaga bañ boyal wa wasala te mu def wasila al wasila te naa gi ñu wax wasila wa baxara te mu def baxira al baxira te gëloon gi ñu tudde baxira wa xama te mu aar al xaamiyata ñu daan tudde al xaami te ko njëkk a def Amru bnu Rabi'a te mooy Amru bnu Rabi'a wa huwa moom Luhay ibnu Xaarisata ibni Amirin al Asdi wa huwa moom Abu Xusaa te mooy Abu Xusaa nee na xam ne sax ki njëkk a def loolu ki nga xam ne moo njëkk a soppi diine Ismail bi samp ay xiram ñu koy jaamu li alxuraan di wax maa jaxalallahu min baxiratin wala saibatin wala wasilatin wala xaamin kooku moom nee na moo njëkk a def loolu nee nañu
ene ko Amr ibn Luhay lañ koy wax Amr ibn Rabi'a waaye moo Amr ibn Luhay benn lañ loolu moo ko njëkkee Bahira nee nañ day doon gëléem goo xam nañu wax ne am soowam jox nañ ko seen yàlla yi kenn ko rat muy Bahira Saiba day nekk gëléem goo xam nañu wax ne boyalal nañ ko seen yàlla yi kenn ko laal Wasila nag mooy goo xam dafa taawloo jigéen wala bëti ko tegaat ci jigéen nga xam diggante ñaar doom ñu jur daal kee di jigéen dara defu fa jigéen la taawloo tegaat ci jigéen fi saasa moom it noonu lañ ko daan féetale seen yàlla yi moom it noonu alxaam yi nag moom mooy kuul gëléem moo xam dafa jote lu jigéen la ak jote bu bare bare ba mujj far mi ne aar nañ gannaawam kenn gis ko sa nit ñi xat chanafoo ñuy bañ lakka ñeel la xaala mu ne ko wallahi dinaa ci yàlla yaa Muhammad yow Muhammad inna zalika naka loolee li xayri naa ilati tiratin ñeel na lu amut deret lii ñeel ma fiim ci ñoom walakin waaye xaritu génn naa rek ab taxi di sàkku xaawet diine jële diine xata aqdama ba ma dikk ala axbaari xaybara ci fooy xaybar fa wajadtuhum ma fekk leen yaabudoona ñuy jaamu allah yàlla wa yusrikuuna te ñuy bokkaale bi ak yàlla fa qultu ma ne leen ma haza diinu déj la diine allasi mooy ji nga xam ne ab taxi doon naa ko sàkku maanaam jële nañ ci Sayd ibn Haarisa mu ne mas na maa génn ànd yonente bi ci bis bu tàng yonente bi dama togg sax boobu mooy daa war teg ma ci gannaawam waral ma ci gannaawam ñu taseeg Sayd ibn Hamrin ñu nuyoo yonente bi ne Sayd waaw man damaa gis sa nit ñi bañ la wax ne léegi ne lañ ko bañoon ba génne woon koo Màkka mu dem beru ca dañu woowee fa la doon xalaat ak gëstu mbirum yàlla ba farfaatoo ñu dañu woon yonente bi ne ko damaa gis sa nit ñi bañ la mu ne ko di damaa roy ci ñoom kenn mbaa damaa def ci ñoom lu tax ñu bañ ma de damaa génnoon daal di wuti diine ju wér ba ma demee ba ci yëfoor yi nekk ci Xaybar ma fekk leen ñu ne yàlla lañu jaamu waaye seen luñ jaamu ko dañ caa boole leneen ma ne li man day seen diine ji bokkut a wut man diine yàlla yi kese lay wut loolu lañ ma bañ a de fa xaritu ma génn fa xaalati wax li ñeel ma chefun ak góor mi dum ci ñoom ñu ma innaka naka yow la tas alu da nga laaj xan diine walis diine joo xam ne maana alamu dama xam ahadan kenn yaa abudu muy jaamu allah yàlla bi ci moom illaa cheikhan bari ak góor bul xiirati bu nekk ci xiira xaala nee na fa xaritu ma génn xataa aqdama ba ma dikk alayhi ci moom fala mara aan yi ba ma gisee xaala mu ne ma min man anta yow ana foo bàyyi ko xultu ma ne ko ana man min ahli baytillahi maa ngi bokk ci ñooñ néegub yàlla ba min ahli shawki ci ñooñ dëgg ya wal xarandi ak xarand boobu nag mel neen des na ko wax nen nab ndax boo dee xool fañ koy seete dañuy wax ne waraqu salami yudd baxu bi xobi salam lay doon yoo xam dañ koy defare der yi mooy dañ koy sibije der yi loolu nag xam naa moo taxawale fi di ko tudde nen nab ndax nen nab bu dee fii dañ koy defaree der xaala mu ne ma innal lazina naka ki nga xam ne tat na bi danga ko sàkku xat zahara feeñ na bi bilaadi ko ci say réew xat bi fa yónneef na nabiyun ak yonante xat talaxa boo xam ne fekk na najmuhu biddiwam wa jamiihu man te mboolem ñi nga xam ne ay taxam gis nga leen ñu waxtaanoo ñi topp naa nangam judoona ca wala mu yebleex naa mosunoo jot ne ana nabiya naka yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kaana nekkoon na xeej tamihu di daje bihim ak ñoom wa yuhaadisuhum te ni waxtaanante ak ñoom fi shu'uunil xarabi ci mbiri arab yi ak diiniyat yi ko jug diine aw siyaasiyat wala yi ko jug politique nee na kenn mës a dégg ne yonante bi daana taseel ñeenti ñëwee nga dégg di waxtaane ñoom dara ci mbirum diine mbaa mbirum doxalinu àdduna waxat kaana nekkoon na Zayd ibn Amr mujj taxadan di ko ñu dàq wala jaate mu wéeru ilaa Xiraa jëm ci doju Xiraa laakin waaye lam takku nekkutoon loxo di ko ñeel ijtimaahaatun ay tase bi rasulillahi ci yonante yàlla bi xataa yu xaala ba dee fi mën a wax ne innahu naka moom tadakara fàttali konte na discuté na ma xaw ànd ak moom masale diine maanaam mbiri diine wa tarakate mu bàyyi fi nafsihi ci bakkanam asaran jeexit xam nga xam di aji xóot aw annahu wala naka moom axasa jële na mën ci moom al fikrata xalaat ba nee na Sayd ibn Amr moom daa mu joon waa Màkka dàq ko mu dem làqatu ca doju Xiraa di xalaat
ba yàlla moom ko ni ñu ko waxee woon léegi waaye nee na kenn mës sa dégg ñu ne asib daa mu jéem waa Màkka dàq ko mu dem làqatu ca doomi Xiraa di xalaat ba yàlla moom ko ni ñu ko waxee woon léegi waaye nee na kenn mës sa dégg ñu ne yonente bi da ko daan fekk deseeg moom ñu waxtaan wala ñu diisoo bañ naa loolaa jafe ci Muhammad mbaa boog ci moom la Muhammad jëlee xalaat boobu déedéet li annal masalata ngir naka masala mi laysat masala tax laysat déet moom masala tax ci baa ci fikratin muy mbirum tibb ak xalaat ndax nee na mbir mi kat diine Muhammad ji weesul rek fekk ko amee xalaat mu tibb ko ci moom def ko diine alquran wa ma la nga xam ne xawaahu laq na ko min fasaaxatin ci rafet wa balaaxatin ak balaaxa xaarixatin bi aji xot yu baax wa xikamin ak ay xikam baarixatin yu aji dem dayo wa amsaalin ak ay léeb wala ay misaal muxkamatin yu duñ xereñe wa dikri axwaalil maadina ak tudd mbiri yooyu mu ambiyaayin ci ay yonante wa umaamin ak xeet wa ambaayil mustaqbali ak xibaari ëllëg mooy li ñëw ci kanam wa xalaaqatil insaani ak relation nit maanaam liy jàppale nit bi xaaliqihi ci aji bindam wa xalaaqatihi ak relation nit bi xayrihi ci ku dul moom wa tashrihi ak tëral luwaa alxazimi sha'ni bi aji màgg mbir allëfi bi nga xam ne saara mujj na mawdooxa baxsil a'immati di mawdooxut gëstu kilifa yi almujtahidi nañu di way mën a gëstu ñu farlu ci gëstu wal xulamaa ak yoo xam ni àddina wa kaanat nekkoon na alxarabu arab yi jamihan mboole seen ngir mi mboole seen ko xam jimaxoo di ko màggal wa tadbaxu te muy rendi xawlaxoo ci la ko war wala mu yekku nekkutoon ahadun kenn ashadda di gën a tar ixdaaman ci màggal dafa ñeel xërëm woowu minal aws ci aws wal xasraj ak xasraj waxal warada dikk na dikru manaata tudduk manaata fil quraan ci alquran qaala taala wa manaata ak manaata ak taalisata al uxra wala ak taalisata may aj ñetteel al uxra ma ca des nee na manaatu xërëm la woo xam ne ñu ngi ko sampoon ci tefesu géej gi ci xadiit diggante Makka ak Madina arab yi dañ ko daan màggal lool di ren di sax seen jur fa moom waaye nee na boo dee seet ni ko aw sa xas rek màggale woon daanaka kenn màggale ñu ko ne woon manaata moom la neen alxuraan ñëw na ci sax ca suuratu najmi bam ne afara aytumul laata wal xuzza mu yaar da ko wax ne wa manaata ak man manaata mi leen ñetteel ma ca des wa manaata taalitul uxra wa kaana nekkoon na li xudaylin di ñeel xudayl wa xuzaa ak xuzaa waxat xadamaxa màbb na ko xaliyun xaliyu radiallahu anhu nda fatxi màkka te fa ubbi màkk bi amri rasulillahi ci ndigal yonente bi yàlla di sallallahu alayhi wa sallam waaw nee na manaata xudayloo xuzaa ñoo ko gënoon a jagoo waaye nag xaliyu moo ko màbb ci ndigal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jab bi yonente bi ubbee màkka wal fils ak fils waxoo moom sanamul aw xiram waxoo moom sanamu tayin mooy xiramu tay xadamaxoo moom it màbboon na ko xaliyun xaliyu radiallahu anhu fi amri rasulillahi ci ndigal yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam moom nee na aliyoo ko daaneeloon ci ndigal yonente bi wallaatu ak laata moom ta anisullahi mooy njigéenalug baatub allah waxiya moom axdasu moo gën a yees jamono moo gën a mujj jamono min manaata ci manaata wa kaanat nekkoon na saxratam di aw doj murabbaxatan yu diwuñ kaare wa kaanat nekkoon na xoraysun kulluha mboole seen tu xazimuha di ko màggal waxiya te moom ci taayif yi nekkoon na ci taayif dakaraha tuddoon na ko allahu yàlla fil quraan ci alquran fa xaale te mu wax ne afara aytum wax leen ma rek allaata laata wal xuzza ak xuzza walam tasal deñutoon kazalika naka noonu ne xataa aslama bëtu saqiifun saqiif fa baxatate yónni rasulullahi yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam almuxirat na Shu'ba fa hadamaha te mu màbbu ko fa axraqaha te mu lakk ko binnaari ci sawara wa taaxiyatu taaxiya hiya moom allaatu mooy laata kaanu nekkoon nañu yaqoloon di wax laxaa ñaan ko arrabbatu nee na allaata allah buñ ko dee jigéenal dañ ci def taa def ko allaatu moom nee na moo mujj jamono manaata ko gën a yàgg aw doju kaare la woon
Quraysh gépp dañ ko daan màggal mu nekkan ca Taayif alxuraan nee na afara'aytumul laata wal xuzza nee nañ ko daan màggal naka jekk ba nga xam ne ni waa Saqiif tuub nañu nag yonante bi yónni al Mughira ibn Shu'ba mu daal di ko mu màbb ko mu daal koy màbb lakk ko ci sawara boo weesoo nee na sax buñ waxee ab taaxiya moom mooy àllaata rek daañ ko wax itam arrabatu wa jaa dikk na fii xaamoosil islam ci xaamoosil islam dictionary of islam ku ñu wax Hogarth moo ko taalif nee na ñëw na ci mu ne inna Hayrodat lam yushir junjutoon ilal kaabati jëm ci kaaba gi ci boppam laakin dakara tuddoon na allaata laata wa qaala te mu wax ne innaha naka moom min a'zami alihatil arabi mu ngi bokkoon ci gën jaa màggi yàllay arab yi wa haza te lii dalilun tegtal la qawiyyun bi aji dëgër xalaa wujoodi zalika sanami ci amuk woowee xerem mu sàmma wa diwuñ tuddee bi laata ci laata waxat kaana nekkoon na min maabodaati zalika zamani di bokk ci yee ñi jaamuy jooje jamono xamusul islam ci ko taalif Hogarth la tudd wax na lii ci xatu 292 ñaareelu moolu xamusul islam boobu ne wax na ca ne Hayrodat junjul kaaba waxul kaaba gi ci boppam dara waxu ci dara ak naay la xabadat xaa jaamu na leen xusaaxatu xusaa wa Quraysh ak Quraysh wa man ab képp koo xam ne xajja ajoon na albayta kaaba gi baax du ci gannaaw ba ndal xarabi ci arab yi wa kaanu nekkoon nañu